leen ziyaara di leen nuyoole ak kii nga xamante ni moom mooy architecte bi mi ngi tudd Thiawo Kandji moom nag mooy architecte bi nga xamante ni liggéey yu bare moom la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha dégg moo defar pencum Daaru Minam mi moo defar yi tamit Poroxaan ak liggéey yu bare moom nag moom la ñu tànn tey jii ngir mu ñëw taxawee liggéey bi nga xamante ni moom mooy liggéey borom daaru kon ñu bàyyi leen ak architecte bi Thiawo Kandji. maa ngi leen di sant di leen gërëm bu ma leen nuyoo ba pare nuyoo bi ma jiital ci sëñ Bass Anta Niang mi nga xam ne moom moo ñu sant liggéey bi ànd koog taalibe yi sëñ Mafal Fall ak waa Kër Daaru yëpp. waaw liggéey bi nag bi ma ñëwee dañoo def état des lieux bi bi ñu koy def waaw bi ñuy def état des lieux bi dañoo ñëw xool ne jumaa ji ñi ngi ko def ci 1 hectare 400 liñ tabax ci jumaa ji aussi 6000 mètres carrés la donc 1 hectare 400 yi mooy lii lépp ñu tabax ci 6000 mètres carrés ñu testé jumaa ji xam ne yax bu njëkk bi moom baax na amul benn problème mais comme dañ ko bëgg a yeesalaat il fallait ñu gën a yëkkati digg bi defaraat décoration intérieure bi defaraat ko ba nga xam ne jumaa ji day wuyu Daaru Musti parce que booy wax dëkk bu nekk li muy wuyu mooy na jumaa ja mel bu ñu la dëkkab jullit bu ñu la wax rek boo ñëwee jumaa ji moo la war a njëkk signaler boppam ñu bëgg nag jumaa ji signaler boppam signaler daaru bu ñu ñëwee ci loolu lañ déparé defar décoration bi fexe ba nga xam ne jumaa ji foo toll di nga ko séen boo duggee ci biir tim daal di ne gongo donc daal loolu tax nag tey ñu ñëwoon ne dañ leen ko présenté globalement ngeen xool ko ñu wax leen budget yeeg yëpp bi ñu xoolee xayma budget bi tim ci 1,8 la tombé li tax mu nekk 1,8 nag mooy que liñ fi fekk dafa dëgër donc ay transformation rénovation rek lañ fiy defaraat ko ba mu gën a yànj jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi noo ngi lay ziyaara di ñaan yàlla sunu borom mu may la kattan ak wér ba lii nu fi dajale ak yeneen nga mën koo defee ni nga ko bëggee te nu ànd ko ak yow di nuyu bokk yi fi teew yëpp di la seedeel ne mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu borom Daaru Muxti buntu kër yëpp ñëpp wuy si nañ la képp ku ci am gàllankoor it sa ndaw teew na loolu nag mooy li nga xam ne bokk na ci li gën a am solo ndax woo ña nga war a woo ñu wuy si la déglu say kàddu lu am solo la kon nag yow rek la ñuy déglu ci joxoñ booy joxoñ ne def leen lii aw leen fii su boobaa rek mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp ci ñi nga xam ne ci deret lañu ak ñi nga xam ne ci aju lañu bokk ñooñu yëpp kenn ku ci ne la ca war danañ ko def ba mu mat sëkk. di yokk tuuti ci li nga xam ne moom nga waxoon fële ca kër ga te mooy ginnaaw bi nga xamee ne feeñal nga sa yéene ak fas ko yéene ànd ak ñëpp taxawaay boo xam ne bi ñëpp rafetlu nañ ko dañuy fàttali mbooloo mi ne leen li nga xam ne moom la architecte bi wax léegi 1,8 yooyu nuru na lu bari waaye itam mbirum sëñ bi moom ku ko xam dëgg-dëgg da nga xam ne lépp lu ñu yëkkati ngir sëriñ bi bu soobee yàlla du taxaw kon nag kenn ku ci nekk la war mooy nga daal di takkute góorgóorlu kilifa gu nekk soññ sa njaboot la nga xam ne mooy la fay daje ñu indi ko teg ci loxol sëriñ bi mu teg ko ci loxol ñi nga xam ne ñoom lay toppatooloo liggéey bi ci njiitul sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Mamadou Awa Balla leneen la ca des moom mooy sëriñ bi ci boppam tey tàmbalee na ci ñeent fukki millions yoo xam ne tàmbalee na ko ci tey ji te fas yéene lépp lu ko ci lu waay indi mu defal la ko ci boo yoree loo xam ne itam di ca bëgg a dugg dina la booleeg ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ñu wan la bunt ba nga xam ne fa ngay jaar ba dugal fa lool waaye li ci gën a tee am solo rek moom mooy mboolem njabootu borom Daaru Muxti gi nga xam ne wuy si nañu la kenn ku ci nekk boo fi jógee nga soññ sa njaboot xam ne sëriñ bi sumb na loo xam ne borom Daaru Muxti la ko sumbal te képp koo xam ne que da ngay wuyoo borom Daaru Muxti sa loxo war naa feeñ ci loolu sa xam-xam sa doole sa lépp war na cee feeñ loolu kon mooy li nga xam ne moo nu fi dajale muy liggéey boo xam ne ci sëriñ Mouhamadou Awa Balla jaar ci
sëriñ Cheikh Khady ñi ci xam ne ñoo ci gën a fes loxo ci li nga xam ne def nañ ko ci ba fii ak si fii liggéey yooyu nag day doon liggéey yoo xam ne waxtu wu nekk kenn ku nekk boo ñëwee la cay sa tolluwaay nga feeñal ko ca ndax sëriñ Abbas mi nga xam ne moo ginnaaw sëriñ Cheikh Khady moo toogoon amoon na ci yéene lool ba tàmbali woon a xool maanaam dayoo bi lan lay tolloog yooyu yàlla nag moom mooy dogal loolu moo tax sëriñ bi moom itam jàpp ne kon liggéey yooyu yëpp fa mu ko fekkoon dafa fas yéene ànd koog mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu borom daaru gi te liggéeyu juma boo ko xoolee dafay mel ni waxtu wu nekk am na les ci war a def dañ ci war a def nag benn mu woyof lool nga xam ne daanaka du jar kenn di ko yëg wala mu xaw a diis wala mu xaw a bari ñu yëgal ko ñëpp kenn ku ne barkeelu ca loolu nag mooy liggéey bi tey liggéey bi mooy yeesalaat ni ko architecte bi waxee léegi yeesalaat lay doon waaye yeesalaat lay doon bu dëgër nag lay doon ndax dafay ànd ak ay technique yoo xam ne incha allah bu noppee kenn ku ci ne da nga xam ne lii moo taxoon sëriñ bi wax lii moo taxoon sëriñ bi yëkkati kàddoom bëgg ñëpp ànd koog moom kon bu ñu ko gàttalee rek moo di sëriñ bi woo na ñëpp wusi nañ ko sant na ñëpp itam kilifa gu nekk nga sant sa njaboot tax lu ñu dajale ñu indi ko def ko ci liggéey bi waxtu woo xamee ne nag am na koo xam ne kii moom xëy na lee dafa bëgg a def lu baax te loolu muy def dafa bëgg a xam fu muy jaaree incha allah bu jokkoo ak sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Mouhamadou Awa Ball ak ñi muy àndal liggéey bi danañ leen wax fañ leen jaar ba loola dugg sëriñ bi nag dafa wax ne maanaam kër borom Daaru Muxti di ab xaaj ci kër sëriñ Touba dafa nekk loo xam ne lii nañ koy dundalee waxtu wu nekk mooy nii moo di ku fi nekkal borom Daaru Muxti ku fi nekkal sëriñ Touba looy def lu nekk da nga koy waxtaanee ak moom yëgoo koog moom ba nga xam ne joxe na ca ndigal moo tax keroog sëriñ bi yabal ñu dem ci sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifatul muridiya yabal nu dem won ko nii ngeen gisee plan yi nii ñu won ko xamal ko nekk nag sëriñ bi moom dafa wax ne bu fekkee ne jubu na la ñu daal ciy jublu su fekkee ne neen teg leen ko ci suuf ñu teg ko ci suuf sa ndigal rek lañ ciy déglu mu xam le nag ne lu rafet la lu baax la te ànd naa ci neel sëriñ bi bu soobee yàlla danañ ko ànd ak moom ci kaw ñaan ki jàpp ci ba nga xam ne fa mu bëgg mu àgg fa rek dana fa àgg na mu bëgg mu mel ni dana ni mel ànd kaa xol bu sell bu rafet boo xam ne kenn ku ne xam ne diggam ak borom Daaru Muxti loolu moo tax sëriñ bi wax ne kon mi ngi seedeel ñëpp ne leen sant na ko am na ci moom itam cofeel gu toll ne li nga xam ne moom la am ci borom Daaru Muxti te loolu mooy li nga xam ne moo am ci barab bi kon gannaaw sëriñ Muntaxa ak bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal borom Daaru Muxti ñëpp nag kenn ku nekkoon léegi tàmbali rek mooy li ci des tàmbali boobu nga xam ne nag moom la fas yéene def ci la dugal ñeent fukki millions yooyu di wax nag kenn ku ci ne loo yor rek nga dal ko indi dugal ko ci su ko defee bu soobee yàlla ni mu bëgg mu mel ni rek dana mel loolee mu waxoon itam ne dafa bëgg ànd ak ñëpp loolu moom lii wane na ko kenn desul ci njabootu borom daaru bi kon wax ji daal mën naa bañ a gudd ba mu ëpp li muy wane rek moom mooy sëriñ bi woote na wuy si nañ ko digle bi nañ ko topp te moo di kenn ku ci ne foo nekk rek loo mën nga def ko dajale ko indi ko def ko ci liggéey bi yaakaar naa ne li ci def sëriñ Abdou Samad dina ko gën a mën a leeralaat bu ko defee ñu xam nag fan la ñuy jëm ak naka lañ koy defee sëriñ bi bu fekkee ne loolu dara desul kon mën koy def kon loolu mooy ndigal li mooy daal na ñëpp farlu daal fas yéene ni mu ko bëggee rek mu amee ko ni ndax li mu bëgg bu ko ni amee rek li mu bëgg dinañ ko am te liggéey bi moom liggéeyu suñu borom la liggéeyu jàkka moom innama yaamaru masajidallah man amana billah tabax jàkka moom ku gëm yàlla rek ku ko mën ndax la nga cay def te doo fa fanaan nga xam ne da nga fay jaamu yàlla delluwaat ci biir kër yi loolu moom ku ko yàlla dimbali rek moo koy def kon nag ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom sëriñ bi lii nga tàmbalee nga àggale ko ci jàmm te nu ànd koog yow te yàlla def jàmm ci réew mi def jàmm ci réew yi jullit yi te lépp loo xam ne luy gàllankoor lu sunu borom teggil na ko maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moom la sëriñ bi jox ndigal sëriñ Bassirou mi yor kàddoom ak architecte bi nga xamante ni itam leeral na fi ñu bëgg a jóge ak fi ñu jëm. léegi dañuy bokk déglu sëriñ Abdou Samad mi nga xamante ni moom la sëriñ bi jël liggéey bi yëpp teg ci loxoom xanaa dañ koy ñaanal rek moom sëriñ Bassirou
loolee ñu daan ñaanal sëriñ Fallou naan ko yàlla na nga fekke matuk jumaa ji sëriñ bi yàlla na nga fekke matuk jumaa ji képp koo xamante ni woon keroog tamxarit 1966 keroog ba sëriñ Moudaaw Balla di tàmbaliwaat jumaa ji fa tubaarakalaaw ànd ak moom fekke kooko ak yéen a joojee képp koo xamante ni fekk na la itam ci tegu xeer wi nga xamante ni mooy bi ñu gàmmoo fukki fan ak juróom ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre yàlla nga ànd ak moom liggéey bi yëpp te ngeen fekke lépp kon ñu bokk déglu xanaa sëriñ bi di la xamante ni sa njobootu bopp gi ñoom ñëpp ñëw nañ waa kër borom daaru ñëpp ñëw nañ loolu nga xamante ni itam jële nga digal ci sëriñ Mountakha loolu itam moo waral le président de la république moom it yebal le préfet Moussa Ba moo ànd ak ñi mu àndal ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu ñëw ci liggéey bi kon ñu bokk déglu sëriñ Abdou Samad raja'uhum muhaqqiqun wa maliku fi badan ma la yara maliku bina'uhum ya'lu waleen seen safil ama barisu ala wala fa mun safil salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuh ñu ngi nuyu mbooloo mépp ñu ngi siyaare ñëpp ñu ngi ndokkal ñëpp ñaanal ñëpp jàmm kàddu yu gàtt dañ ci indi leeral yi fi fu mu toll fu mu tàmbalee bi ak si fii sëriñ bi dafa baaxoon fan ak juróom yu nekk ci weeru gàmm mooy bis bi nga xam ne moom borom daal gënoon àdduna mu di ko màggal di toogee am yéene liggéeyal borom daaru juma mu seet ne nit ku nekk anniversaire am daa am cadeau boo ko war a jox mu ci anniversaire boobee loolu moo tax mu tànn liggéeyal jumaa yi borom daaru ji jox ko koro maam Cerno Ibrahima ci anniversaire bi tey jii kenn ku nekk li mu gën a bëgg nag boo koy jox cadeau moom koy jox maam Cerno Ibrahima jumaa la gënoon bëgg jàkk la gënoon bëgg Baye Cheikh Khady dafa ma nettali ne ma maam Cerno bi ne ba sawratul dafa woo suñu mën a bal ne ko daa bëgg nattal ma sama diggante buntu néeg bii ak penku ñaar fukki mètre defal ma fi jàkka ma dafa jullee si ndax man damaa tàmm julli jàkk ba jàpp naa moo jëlee fu jàkk day mel ni amu julli mu liggéey jàkk ji ci biir kër gi moo yor suñu duxul mu di ko jiite kon kooku yaakaar naa ne boo ko joxee cadeau ci bisu anniversaire na ko jumaa laa lay defaral loolee da xolam danañ ci sedd liggéey bi nag bi ko suñu tegee suñu loxo dañ ko yaatal formé commission boo xam ne mooy saytu liggéey bi am na commission boo xam ne moo yore finance li fi dugg ci xaalis ak li fi dugg liy génn ñun ñoo koy saytu am na commission boo xam ne ñoo technique liggéey bi ñoo koy topp ba xam norme yi ñu ngi doxal doxul am na commission boo xam ne moo yore main d'œuvre ak mobilisation moom sëñ Kara lañ ko joxoon am na superviseur am na joxoon sëñ Bass am na nekkoon coordonnateur bi liggéey bi nag dem na ba agsi fii lépp pare na tàmbali rek a des te jëleen bëgg teg xeer bi commission nag bu noppee ñoom daañu dajawaat bu ñu dajawaatee dañu xool nakay liggéey bi doxee kañ lañ koy jox ay commission ñoo koy di seen bopp bu noppee nag wax ko suñu ne kii lañ bëgg a jox liggéey bi bu sëñ bi approuvé loolee dox kon daal lii mooy kàddu yi jàpp naa ne dañ ko tàmbali dana àgg ndax li ma wax léegi sëñ Tuubaa ko wax binaa oom yaaloo wala sa yéen safil seen nekk faw da jëm kaw te du wàcc mukk dina te ku ba wàcc ku suufe suufe binaa oom yaaloo wala seen safil ama bari ulaa fa mën safil kon yaakaar naa liggéey bi yaakaar naa sëñ bi da nga ko tàmbali te dana ko àgg liggéey bi par commission lay doxee buñ paree ñun commission bi dana daje seet nuñ koy doxalee ak kon ñu koy teg ci loxo buñ paree wax ko sëñ bi suñu appuré loolu dox kon daal loolu moom lañ bëgg liggéey bi dañ ci mooy tam sëñ bi wax na ko léegi liggéey mu nu mbaaxoo doxee kilifa ku nekk sa kër ci yow lañu ñëw la ñuy jox yow lañ koy jox nga jox ko sëñ bi waaye da mooy ñu aju ci Daaru Musti dañ ñeex dañu gën feneen tam yéene lif ci jumaa ji lañu benn compte boo xam ne ci lañ koy def ku ci bëgg barkeelu ci compte bi ngay jaar def ko am na numéro boo xam bitim réew la am na numéro biir réew mi ñi xëy tënkuñ ci daaw te bokk ci liggéey bi compte bopp ci la ñuy jaar mais ñi aju ci Daaru moom kon ne sëb sëriñ ngay def kon nag liñ bëgg léegi wax bëgg nañ ñaan nañ itam bu liggéey bi commencé chaque mois dañ toog seet liñ liggéey ak li des seet liñ fi indi ak fu ñu ko dugal lépp dañ ko leeral
ba lépp de transparence daal li ñu bëgg mu am ci ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan tàmbale ko ci jàmm àggale ko ci jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah. Modou Kara ñu ne nga jàll si nii waxoon naa ko moom laa doon junj léegi njobootu Serigne Ibrahima Samb sunu ñaayu xare Mamadou Nassirou Samb moom it dafa yónni Modou Kara Samb léegi am lu mu ko wax mu jotal ko ñëpp moom it ab jaayanteem nee na ginnaaw bu mu ko jotalee Serigne ba noppi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi Serigne Modou Kara nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu bu baax a baax Serigne bi. nee na ñoo ngi nuyu bu baax a baax Serigne bi. di ko ñaanal mu yàgg fi lool. nee na di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. ak di ko dogal ngant ci kàddu yi ñuy yëkkati. nee na ak di ko dogal ngant ci kàddu yi ñuy yëkkati. ci kanamam. nee na ci kanamam. ak mboolem waa kër borom daaru. nee na ak ginnaaw bu ñu leen ziaree. nee na ginnaaw bu ñu leen ziaree. jox leen seen wàccuwaay. nee na jox leen seen wàccuwaay. kàddu yi ñu doon jottali rek. nee na kàddu yi ñu doon jottali rek. yu gàtt lay doon. nee na yu gàtt lay doon. yu jógee ci. nee na yuy jóge ci. taalibeb Serigne bi. nee na taalibeb Serigne bi. di doomam. nee na di doomam. di Mouhamed Nassirou Samb. di Mouhamed Nassirou Samb. jaayante. nee na jaayante. bu mu bëgg a tàmbalee ci liggéey. nee na bu mu bëgg a tàmbalee ci liggéey bi. muy 200 millions. muy 200 millions mooy ñaari téeméeri millions. yoo xamante ni tàmbalee na ko ci liggéey. nee na yoo xamante ni tàmbalee na ko ci liggéey bi. te fu liggéey bi toll it. nee na fu liggéey bi toll it. mu fas yéene koo toll ak moom. nee na mu fas yéene koo toll ak moom. kon nag loolu moo doonoon kàddu yi. nee na kon loolu moo doonoon kàddu yi. la ma cay dolli nag. nee na la ma cay dolli nag. mu doon lu gàtt gàtt. nee na mu doon lu gàtt gàtt. ci sama kàddu yi bopp. nee na ci sama kàddu yi bopp. mooy nun ndaw ñi su ma ko sañee tudde noonu. nee na ñun ndaw ñi su fekkente ne sañ naa koo tudde noonu. ba ñuy fondement jumaa ji. nee na ba ñuy fondement jumaa ji. ñu ci ëpp ci ñun. nee na ñu ci ëpp ci ñun. fekkuñu fi. nee na fekkuñu fi. kon nag yeesalaat bii sëriñ bi di ko. nee na kon yeesalaat bi nga xamante ni sëriñ baa ngi koy yeesalaat. nanu jàpp ni. nee na nanu jàpp ni. lépp nun la war. nee na lépp nun la war. ndaam sëriñ bi tàmbalee na ci 40 millions. nee na ndaam sëriñ bi tàmbalee na ci 40 millions. waaye nun ndaw ñi daal. nee na waaye nun ndaw ñi daal. ndawi daaru. nee na nun ndawi daaru. ak mboolem ndawi yoonu murit. nee na ak mboolem ndawi yoonu murit. fu ñu mën a nekk. nee na fu ñu mën a nekk. nañu xam ni. nee na nañu xam ni. képp ku liggéeyal borom daaru. nee na képp ku liggéeyal borom daaru. Serigne Touba lay fay. nee na Serigne Touba moo lay fay. kon nag nañu laxasaayu. nee na kon nañ laxasaayu. ñi Mouhamed Nassirou wane yoon wi. nee na lii Mouhamed Nassirou Samb tàmbalee wane yoon wi daal di ciy def lu mat 200 millions. ñun ñëpp it. nee na ñun ñëpp. li ñu am. nee na li ñu am. ak sunu yéene. nee na ak sunu yéene. lépp. nee na lépp. ñu boole ko ci. nee na ñu boole ko ci. lépp nag jaayante bi mu def lépp. nee na lépp jaayante bi mu def nii. Mouhamed Nassirou. nee na Mouhamed Nassirou. def na ko. def na ko. ci ndigalu. nee na ci ndigalul. waajuram wii toog. waajuram gii toog. di sëñ Ahmadou Samb. di Alaaji Amadou Samb. kon daanaka kàddu yi foofu lañ koy tënkee. nee na kon kàddu yi foofu lañ koy tënkee. ñun ndaw ñi daal. nee na ñun ndaw ñi daal. nañu fexe ba. nee na nañu fexe ba. liggéey bii. nee na liggéey bii. kenn duñu ci man. nee na kenn duñ ci man. ndax borom daaru di borom dëkk bii. borom daaru di borom dëkk bii. ba fi Serigne Touba di ko fi bàyyi. nee na ba fi Serigne Touba di ko fi bàyyi. at yi mu amoon. nee na at yi mu amoon. fanweeri at. nee na fanweeri at. wala lu ko yées. nee na wala lu ko yées. li ëpp ci ñun. li ëpp ci ñun. romb nañ foofu. nee na romb nañ foofu. kon nag kàddu yaa ngi noonu. nee na kon nag kàddu yaa ngi noonu. ñu ngi jéggalu bu baax. ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax. jërë ngeen jëf. jërëjëf jaayante baa ngi noonu. mbokk yi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. allahumma yaxfir lii maa laa yaxlamu wala yula toxas nii waaw mun allahumma yaxfir lii maa laa yaxlamu waaw allahumma yaxfir lii maa laa yaxlamun wala yula toxas nii wala tuwaaxis nii bi ma yàquluuna. nee na loolu lu muy firi mooy. nee na moom Serigne Bass dafa leen a bëgg a wax ni moom kenn la ci yéen. nee na gënuma ci kenn. nee na léegi yàlla mooy sunu borom. nee na mooy yilif ñëpp. nee na moom lépp. nee na maa ngi koy ñaan. nee na mu bañ maa jàppe. nee na samay jëf. nee na li ci awul yoon. mu nee na mu jégal ko. nee na te bañ maa jàppe. nee na xalifa borom daaroo ngi nii.
nee na maam Thierno ngi nii nee na moom Serigne Bass nee na nit la koo xamante nii nee na ci yéen laa rek nee na borom daaroo ko jur nee na fas naa yéene aw ci aw yoonam nee na ba ma ko wootee it nee na benn mbokk desul nee na benn taalibe desul nee na ñëpp ñëw nañu nee na nongul ma nee na ñoom nag xëj ñu ci dara nee na ñu ci ñëpp amee pas-pas nee na dana yegg ni ñu ko bëggee nee na kon nag sant nañ leen bu baax ñëpp nag nee na ci tàmbali bi rek nee na waxuma laa nag nee na liggéey bi ñu jëm nee na kon ñun ñëpp nañ ci am Pastef rek nee na mu daal di yegg incha allah. nee na ñu ngi rafetlu teewaayu bokk yëpp ak taalibe bi yëpp loolu mu wax ni njabootuk sëriñ bi ñëpp ñëw nañu waaye ñi nga xamante ni loolu sëriñ Bassirou daan wax ndone yi itam ñi nga xamante ni ñoo jóge woon ànd ak borom daaru ci ndigalal sëriñ Touba ñëw faransi daaru ñoom ñëpp am na ku leen fi teewal moom la sëriñ Abdou Samad di junju ni liggéey bii dañ koo teg ci loxoom waaye dañ koo séddale ay commission yoo xamante ni kenn ku ci nekk am nga ca wàll woo xamante ni woo war a bay la nee na lu ci war a gën a leer dana leer bu baax a baax a baax kon ñi ngi sant sous-préfet ci teewaayam bi nee na ak takk der yi ñoom ñëpp nee na xam nañu lépp loo xamante ni yitteel na sëriñ bi rek yitteel na leen nee na jërë ngeen jëf xanaa di rafetlu teewaay bu baax ki nga xamante ni moom la sëriñ bi jox dëkk bi ci boppam muy sëriñ Cheikh Faye moom it fa tubaarakallaahu mi ngi nii toog ak jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo war a saytu liggéey bi nee na sëriñ Cheikh sëriñ bi mu ni ñi ngi sant ñëpp nee na taskatu xibaar yi ñoom ñëpp ak takk der yi ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax nee na di sant itam njaboot gi nga xamante ni fa tubaarakallaahu ñoom lañ bokkal borom daaru di tàmbalee ci njabootuk sëriñ Modou Balla ak ñaari daaru mën naa ni ba ci sëriñ Khalid ñoom ñëpp sëriñ Bass nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax nee na bi mu koy tàmbali ñëpp la ko wax ñëpp la koy yëgal waaye ñëpp wuy si nañu ca njabootuk borom daaru xajuñ ci leen Serigne Bassirou na sa xel dal waa kër Serigne Modou Balla yëpp gi ci sa ginnaaw mbooloo mi ngeen déglu Serigne bi dafa wax ni fii Serigne Bassirou di tege xeer bi fi la Serigne fi la maam Thierno Birahim Mbacke borom dëkk bi daan yenn nee na julee fi tisbaar nee na julee fi takkusaan nee na door a dem ba fee nee na julee fa timis ak gee nee na door a dugg ci biir kër nee na kon fii barab la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax
وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما آسي مرسية لشيخ إبراهيم فاتح بكي بسم الله غادر المريد مملك صوب لدى مريد هو الذي يفعل ما يريد هنا الذي يريد المريد وهو أي سمد وباقي سبحانه سوك نف وواقي ننسان تتيف دلسم تويد بعد صلاتنا على الوحيد تسير لينا اليوم في الدنيا فخكد للون كنكوينا تسير له خير خلق أكسى أبام يا ki tax ba yàlla bind mboolem jaam ya teewul mu dem ñu naa wa ma muhammadun illa rasulil xalxalal li nu mu doon duniyaa su doon kerek tamoo di yaale xayrul wara waa makka dun ko jaale waaye yàlla yóbbu ahmadul makkiyo dellu si yóbbu ahmadul makkiyo lu bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim kiley maqduma yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti xew wi le di mbetteel ab ki ala seydi Ibrahima ma jooy le suuf ibran awa tafima ab ki ala xalili Ibrahima ma dellu jooy le asamaw xadima janta ngi jooy
baay maam Cerno Ibrahima weera ngi jooy laylan ba daa bayima ca moomaat sunu weeru kor wa jooy na fi nun korong na tawba soom na ma jooy fi saa ndaama la sañcan daaru ca alsasin cey yàlla maa ka waaru warootina waaru garaw ga won daawu jommetina mi mbir rey ne leen waaw